جمع جميع صحابتي ساعة اليوم في صلاة الغداة ثم نضى ببسم الله في مقال لا ينت لدين كب رسول بم تاغو توك ماس بن جبل بم كو يبل ريوي يمن ببسم الله في مقال لا ينت لدين كب رسول بم تاغو توك ماس بن جبل بم كو يبل ريوي يمن dénkam baak faatu rasuul diisam nga tey laa fi misaal yëg ak maas ga ci misaal te boo maasa nga yaman Mahmuudu Sow moom kànkaya dib sat ca bokki bayti ya mooy taarixal saaba ya dénku maas moon yaman fas nañ ci yéene am ngërëm te dolli goo ci ay kam te am ci yërmandi ki gëm borom aras roy maas moon